bismillah waaye Sénégal ban politicien ngay gëm looloo ma jaaxal critique yéene kaay ne Macky Sall day sangoo na mburoog soow ma de Macky Sall nee na Idrissa Seck mi la ponse bi day neex na ponse ba neex na le témoin yéene kaay ne même bu dee sax am na ci ay jafe-jafe yoo xam ne kon ni mi ko woon nañ ko ci ay militants yoo xam ne ci Ndakaaru njaay jël joob gi la lañ leen remarqué di leen yóbbu benn rëkk ñaari gaar waaw jàppalee ne train ba de autoraay mburoog soow daal dina yegg na kon ca gaar ba ak ndam lu rëy Walfadjri ne dama ne la am na ci ay militants Pastef ak yu parti démocratique sénégalais waaw yoo xam ne ay nervi yu bokk ci nguur gi la ñoo leen doon dóor maar di taal dama ne la ba gaañ leen laa la wax way Samba waaw yéene kaa gi ne waaye Idrissa Seck mi la waaw nëbb na waa APR de orange ba démb saf na fa de léegi foo yéene kaa ne waaye moom Idrissa Seck moomee ñëwul waa Idrissa fan la ne Macky Sall day da ko doon xaramal laaste moom Macky Sall moomee ca Thiès waaw nee na gis nga mburoog soow mi la neex na te Gloria dana dikk na toftalu cax way Samba waaye Idi ñëwul woon waaw box boobu di ne orange baak marron bees ba waaw ma nga mel ni tulleeg ma la démb laa la wax Macky Sall nag daal dinay xalamal mburoog soow mi lée te ne Gloria dana ñëw na kon daal di renforcer waa kan mooy Gloria président ba day daal dinay neexal nag yàq na étudiant yo terangal na leen ya nekk ca ISEP bu Thiès ak ca Diamniadio yéene kaa gi ne mais ay jàmmaarloo amoon na day diggante opposition bi lée ak nervi waaw am na ci ñaar ñoo xam ne kon am nañu ay gaañu-gaañu de ak ñoo xam ne kon teg nañ leen loxo la ilaha illallah yéene kaa gi ne immigration ISEP roge ci teewaayu Cheikh Oumar Anne la day ministre enseignement supérieur waaw sursaane diggante étudiant yooye ak Macky waaw comme mburoog soow de dama ne la lu ci tolloo juróomi milliards daal dinañ koy génne def ko la ngir wàllum construction matériel ci wàllu apprentissage ga la ISEP bu Diamniadio bi de Cheikh Oumar Anne fa jaar ministre enseignement supérieur sursaane waaye gis nga mobilisation ba day Abdoulaye Dieye waaw daal dinay wane boppam de waa jadee la mu mobiliser waaw waa Thiès nee nañu lii beetuñu ci Abdoulaye Dieye mais day dimbali nit ñi di def social ku moo nga ñëw critique yéene kaay ne Habib Niang tamit mobilisé na de grand place de waaye ma lay Diop waaw mu roog soow ba dee boo leen dajalee ma lay Diop da leen a daan dama ne le président Macky Sall kon daa kontaan ba daal di koy woo mu yéeg ca otom libération yéene kaay ne Macky Sall daal di ne xam le ne Gloria dana ñëw toftalu ca mburoog soow ba termine yéene kaay ne waaye Macky Sall day dem na Thiès de ba ñibbi waaw waaye nag na ko leer ne waa këram yi nga xam ne ñoom la fa bàyyi noo ne xiiroo ngaayoo xotee ko jubóowuñu la fa bàyyi te amuloon temps sax moom Macky Sall daal di leen dajale ñu toog daal di kon waxtaan ña nga xotee ku ba mar day daali laa la wax gars yi ànduñu te li koy mandargal mooy démb la guerre des pancartes diggante waa réew mi lée ak waa APR ba ci mouvement yi nga xam ne dañoo bokk ca moom ku ca nekk yaa ngi naan sa waay la waaye xanaa da ngaa fàtte ñi ànd ak Talla Sylla dama ne la Macky Sall ña ànd ak moom ca Thiès yëpp booloowuñ nekkuñu benn de déedéet mouvement yeeg waa APR waa réew mi waa kër Talla Sylla ñeeng patiti patata réew mi ko dijéene waaye parti politique yi ni muy doxee léegi ci Sénégal day doy na waar leader yi daal ay xalif politique lañ xalif politique xam nga ci wàllu diine ji lée xalif généraux yi waaw am na organisation bu fi kii jugee kee remplacé ko ka koy remplacé danañu ko xam waxeet rek yéeni kaa gi ne mais xoolal ma Idrissa Seck tey rek waaye lii Idrissa Seck def day bettul kenn te gis nga Macky Sall mi lée waaw la ko Abdoulaye Wade defoon day mais lay dunduloo nit ñi tey gars yi gëmatuñu dara ba dara booloo jeex laa la wax mi liñ ba ci rek ñu daal di takk seeni bagage daal di dem ndax dara tiyeetu leen fenn dara tiyeetu leen laa la wax la mu jur nag léegi ay militant amatu fii ay associé politique ñoo fi am conviction amatul ci ëttu politique bi lée ay intérêt rek sur quotidien coow léegi werante gi xel mu tey mi bari na day ak njaqare kiis ci loi bu bees bi lée wàllum terrorisme Antoine Diome day calmer le jeu nag waaw il calme le jeu nee na fitna yi nga xam ne mën nañ koo gis ci ndaje yi lée mais mënuñ koo jàppee ni ay acte terroriste déedéet waaye LD bu day ci la quotidien yéene kaay waaw nee na gis nga loi bu bees bi lée ci wàllum terrorisme waaw li tax Macky Sall indi ko du dara lu dul troisième mandat rek dañ ko fiy tere de box boobu di ne Abdou Karim Gueye day xurum xaax ak ñi ma àndal waaw dañuy porter plainte kon commissaire ma Serigne Faye mi ñuy toppee ne da leen a torturé door leen ma Serigne Faye moomee la ñu bëgg nag moo ñu jëlee ko sax place daal di koy simmi waa nitu dëgg yamuñ ca parce que nee na ñu gis nga ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite tey day ñooy les plus grands violeurs des droits humains Guy Marius Sagna waaw nee na li ma bëggoon a fàttali daal président mooy na xam ne xeex bi day continuer xurum xaax nee na commissaire ma Serigne Faye nervi la doon nervi ba pare d'accord di def nag liggéey bu salte bi lée le sale boulot Seydi Gassama Amnesty ci yéene kaay gi waaw nee na xam nga noonu kilifa yi dëgg suñu dirigeants yi seen noonu tey ci lée mooy activiste yi parce que ñoom diggante politicien mën na ñoo def combine saa su ne seen problème kay xurum xaax la Guy Marius Sagna damboo jële door seen moo tax ñuy jéem a yàq seen der noonu naan dañoo tayal ay tapalekat lañ nangu ñoo dem liggéey patiti patata Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas njiital Y'en a marre woon day Fadel Barro daal dinay samp mouvement am jàmmi Kaolack ndax
damm nañ taay nañu ci politiciens yi la ngir élection locale yi di ñëw très bien Fadel Barro na ñeen commencé nañoo taxawal ay cellules yàgg na yéen kaa gi ne coowal ma jambal jaañ ateliko ate deux bangok garde des sceaux ministre de la justice day waaw daal dinay joxe ndigal ngir ñu topp nag magistrat bi la di Souleymane Teliko way Samba waaw Souleymane Teliko ci source nee na man day maa ngi toog di xaar ñu bind ma Dakar Times ne xeex wàllum inondation yi diggante Pikine ak Guédiawaye waaw xaalis ba ruq-ruqaan yaak réalisation yi ana bagaas yi yéene kaay mu daan mi ne xeexum pétrole ak gaz punkal yi nekk ci àdduna bi day commencé nañu guerre bi de mar d'Italie waaw parce que waa France ak waa Amérique day dañoo ñaaw njort ci Macky Sall mi la ne daa commencé di liggéey ak waa Moscou di waa Russie gële Vladimir Poutine waaw loolee nag Luc Michel ci boppam moo ko wax dem naa ca lamb ja suñu lamb ne Siteu ak Papa Sow day premier août bi le super ndajale de bon waaw Alaaji Ngagne Ndiaye nee na diggante Gris 2 ak Abdou Diouf day ëllëgu François bi fi mu nekk nii moo taxaw de ëllëgu Gris 2 la de Arona Sall entraîneur écurie Walo nee na diggante Abdou Diouf ak Gris 2 dana mit te dana saf cay Ron Sall xaw ma diggante Abdou Diouf ak Gris 2 dana saf de waaye ak lu mu saf du saf ba gën a saf suñu pétrole bii ñu commencé ngawti moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën a la Alaaji tëjal jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la ñu kaa ndar képpe laata ñu koy yëkkati nag ñu wàcc si tali bi mel ni kon jàppandeegul ayca kon Yacine Seck mu joxaat la lenge yi. waaw mi ngi noonu Mame Mbaye Ndiaye mel na ni Abadiata jàppandegul mais xam naa ne dana ñëwaat. si kanam sur 89.7 Zik FM ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara ak waa TEUS Subatel comme ni ngeen ko xamee dana dellu si juste après rek bien sûr à vous l'antenne bu nga xamante ni moom la Mohamed Diop di ñu jagleel bés bu nekk à partir de juste après la matinale ak 14h bu soobee yàlla. donc day dem seeti ñi nga xamante ni ñoo samp seen dënd ngir mën a nekk candidat ca mairie gox ga nga xamante ni foofu la ñu dëkk donc noonu lay demee incha allah à vous l'antenne ce sera juste bien sûr cette matinale après ñu teg si Subatel ñu ngi leen di jaajëfal nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy déglu tous les matins duñu seetaan sur Sen TV Zik FM 89.7 restez scotché programme baa ngi wëyandi ñu joxante dig daje demain à pareille heure bu soobee yàlla sur ce passez d'agréablement en compagnie de nos chaînes leaders.